moo ñu dugal ci lamb. looloo ñu dugal ci lamb. ñu dëkk Mbusnaax nag. au lieu ñuy jël beneen tur. tudde ko suñu kii bi. naa ko tuddee Mbusnaax. Mbusnaax production lañ ko tuddee. mooy gox bi daal. waaw muy gox Mbusnaax production. waaw. à part loolu nga jógee ci fi nga xamante ne mooy foofu nga daan tëgee foofu ci Ngunjaan diggante Mbusnaax Caag ak foofu nga daan tëgee. ba jël licence ñëw arène nationale ndax bi nga nekkee foofu ci Ngunjaan di fi tëgg daan nga ci gis sa bopp ba tax nga jóge fa ñëw arène nationale wala déet. waaw maa ngi nuyu au passage maa ngi nuyu monsieur le maire Mbaye Dione di nuyu monsieur le maire Mamadou Thiaw maa ngi koy nuyu bu baax di ko bëgg di nuyu Aline Sarr maire Aline Sarr maa ngi koy nuyu. di ko ziare bu baax di nuyu waa tund bi yëpp. vraiment daaw lañ dugg ci làmb. 2022 bi. daaw lañ jënd suñu licence. commencé ko nag tund Mbusnaax. Mbusnaax lañ commencé. waaw. waaw Mbusnaax lañ commencé suñu programme. vraiment teg fa indi fa benn journée bu am solo boo xamante ne wax dëgg yàlla. tund bi yëpp mu ñoo ci kontaanoon. vraiment indi fa caatu mbambara ak yandade. foofu lañ njëkk a commencé suñu lamb. biñ jëndee suñu licence. ban année la woon. 2022 bi rek. 2022 waaw saison bi passé. 2022 bi nga dugg ci li nga xamante ne mooy làmb. jël sa licence. waaw ndax tëggoon nga arène nationale wala Ngunjaan rek nga yemoon bi nga jënd licence ba pare. non daaw teg nañ arène nationale. am nañu benn journée arène nationale. diggante Limousine ak Faye Biram. moom moo tëggoon. waaw moom laa tegoon le 2 janvier bu passé. ren itam ñëwaat nga am nga fa journée. waaw ren ñëwaat nañ am nañ fa journée diggante Aliou Diouf Cargo. ak Jama Noir. bu école de lutte Mbita Ndiaye. ñooy bëri grand combat. ñooy bëri grand combat bi le 18 février. incha allah le 18 février. am na solo Ousseynou ñu naan ko Mbusnaax production ginnaaw bi nga jëndee sa licence. di tëgg fële ca Ngunjaan di tëgg fii nga xamante ni mooy fii ci Ndakaaru muy loo xamante ni lu am solo la mais dafa mel ni taxawaay bi dafa jëm ci fi nga xamante ni mooy lépp mooy Ngunjaan dafa mel ni da nga ko fa delluwaat bu baax a baax parce que li ñu gis nga di ko tëgg lépp bien vrai que nag mbattu ba moo dellu ci ndaali li ci ëpp lépp ay mbëri Ngunjaan ngay jël boole ko ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo fare feneen. waaw ndax ñoom ñoo tax ñu dugg ci làmb. ah bon vraiment tund Ngunjaan. Mbusnaax Jaag. mbër yi fa nekk. bari nañ ñi fi am licence. te tamit yàlla deful beneen promoteur nekk foofu. ñun la fa yàlla teg. ñu ciy góorgóorlu. vraiment moo tax tamit suñ jógee il faut ñu jàppale leen. vraiment. moo tax tamit suñu saison bi fi ñu ubbee suñu saison yaakaar naa Ngunjaan la ñuy dem. moom ngeen koy ubbee. incha allah. le 24 décembre. ñu teg fa mbapat bu am solo. vraiment teg fa mise bu am solo tamit di ci woo ñëpp. vraiment. mise bi nu mu toll ak mbër yi nga xamante ñu ngi lay déglu ko bëgg ci participer. waaw mise bi teg nañ fa ñeenti nag. ak une tonne de ciment. ak enveloppe bu am doole. loolu lañ fa teg le 24 décembre. ñi ciy woo ñëpp. waaw. à part loolu daal 24 décembre bi boo fa jógee yaa ngi jëm si waat fi nga xamante ne mooy Dakar le 18 février. le 18 ndax benn journée nga am Dakar wala am nga beneen boo xamante ni bokkul ak boobu. waaw pour l'instant benn journée lañ amagul. waaw ndax xam nga ni Dakar xate. instant yi Ibamar gis nga li fa xew. ñëpp dem nañu arène nationale. kon léegi benn journée lañ fa amagul en attendant ndamee nag. bëgg nañu ay yeneen journée. incha allah. yan jafe-jafe la ñu seetlu ne moom ngay jànkoonteel fële nga xamante ne mooy Ngunjaan boo fa tëggee ba pare. waaw sant yàlla rek ndax vraiment ñoom ñu ngi ñuy jàppale. ndamee nañ gën a ñëw jàpp. ndax ay ndaw lañu. bëgg nañu. ndamee amaguñu yenni doole yi. tamit tamit ndaw yi dañoo yaakaar ci ñun. mbëru Ngunjaan yeeg di ñu yaakaar ci ñun. ndax vraiment ñun ñoo fa nekk ñun la fa yàlla teg. te tamit ñu ngi góorgóorlu ñu ñaan monsieur le maire Mbaye Dione ak Mamadou Thiaw ñu gën ñoo jàppale ñoo ngi jàpp tamit nañ ñu gën a jàppale ak autorités yi dëkk
tundu Ngunjaan yépp ak Mbusnaax ñu ngi leen di talal loxo di sakku ci yéen tamit ngeen ñaanal ngeen jàppale ñu tamit yaakaar nañu ci yéen ñu koy commencé nañ ci ndax lii ci la bokk vraiment tamit sama premier lamb yéen a ñëwoon pour jël ko ITV kon nag jig ngeen ma vraiment merci te tamit wax dëgg yàlla gisoon naa sama bopp ci lamb jooju kon nag waa ITV ñu maa ngi leen di ñaanal bu baax vraiment di gis tamit jàppale bi vraiment di am kontaan tamit bokk ak yéen plateau dëgg yàlla lii kontaan naa ci vraiment jërëjëf Ousseynou am na solo trop Mbusnaax production Alaaji Ngagne Diagne yaa ngi ci studio bi ñu bàyyi la nga nuyoo ci émission bu mag bi di géew bi wasalaamualeykum wa rahmatulah Alaaji Ngagne Mamadou di dëkk bu mag ca Ngunjaan jaag Mbusnaax jàngaay dëkk yooyu yëpp jaaga yooyu yëpp ba jàpp ba Mbambara Alaaji daa mel ni xam nga foofu de xam naa dëkk bi foofu yëpp mbër dafa yàgg jóge ñenn ñoo fa mujjee ñoom Tina waaw ñoom Tina ñoo mujjee ci mbër foofu mën naa fa ñu fu bari booy séeréer fa la dëkk booy séeréer ñoom ñëpp ku ci ne seetaan naa la bu ci usu joojo Ousmane joojo ndax amoon naa fa kóllëre bu ñuy wax Ibu joojo Ibu Fay ñoom Modou Thiaw ñoom Cheikh Thiaw ñoom ñëpp ña nga càndaay li may wax ñu ngi koy dégg tund woowu yëpp xam naa ko wër naa ko ba mu daj waaw miin nga ko de ba mu daj nga wax nga xam ne ba mu daj laa la wax ba Mbusnaax bi muy wax fund boobu yëpp fanaan naa fa yendu naa fa xam naa fa mbër yàgg na fa mag mu am xam-xam yàgg na fa kayre daana fa ngembo kayre bi waaw waaw ngemboo na fa am na combat yoo xam ne foofu la ngemboo loolu kay maa la ko mën a wax waaw ak yeneen yoo xam ne xew na foofu nga xam ne boo mosaan ñëw ci croisement bi saret ngay dugg mu jaar ak yow ci suuf si ba ci biir dëkk ba Alaaji miin nga Ngunjaan diggante boobu sax dox naa ko ndax ñëw naa fa waxtu woo xam ne oto amul ma dox ko jaar ci ba ci biir dëkk ba 7 kilomètres presque kon xam naa foofu li ñuy wax xam naa xam nga foofu xam nga foofu père waaye Alaaji Ngagne xam na foofu de xam na tund ba yëpp waaw xam na tund boobu de am na solo Alaaji Mbusnaax production wala Ousseynou nga ñëw daaw indi loo xamante ni li fa nga ubbee am doole diggante Cheikh Niang ak ki nga xamante ne mooy Sangu Diane ñaar ñoo xamante ni ñoom ñaar yëpp di nga leen di tëgg gëjoon nañoo bëre surtout Sangu Diane ak surtout Cheikh Niang nga décroché leen. waaw may ci nuyu suñu papa Badajon maa ngi koy nuyu bu baax di wax Cheikh Niang ak Sangu Diane suñu demee ba décroché ko grâce à suñu papa Badajon na ma ngi làmbal léegi mook Daouda Sarr ñoo moomoon structure bu ñuy wax Bandia production ñoom ñoo déclenché Balla Gaye mii tey ñoo ko njëkk a déclenché grand combat le 19 juin 2005 ak Mame Gour Diouf ñoo ko tëgg ñoom ñaar ko tëggoon Bandia production ko tëggoon kon Badajon tey expert la ci làmb gis nga promoteur yi may tudd ci ñooñu la bokk moo tax ñoom làmb waru leen mën a fàtte làmb am na ñoo xam ne waru leen mën a fàtte mbër yi nag dañuy fàtte mbër may ko loxo rek waaye gaaw nañu ci de waaye bu yéegee attention Khadim Fall deuxième combat Balla Gaye moo ko tëgg Khadim Fall mook Dame Kandji Modou Lo combat bu njëkk bëri ci arène ku ko tëgg Khadim Fall mook Ousmane Dëgër Assane Diouf dama lay wax
est-ce que xamante nañ ñooñu sax. xamatuñu leen. ak yeneen a ngi fii. di ñu leen di wàkkee doy na war. attends loolu nag léeg-léeg dañ koy fàttali. fii nga jaar. Xaadim Fall mu ngi lay déglu. mu ngi déglu. ngi lay déglu. làmb ay rappel la ay fàttali la yu mel noonu. mais xam nga àdduna mooy doxe nenn ni moo tax toujours rek del bàyyi xel ci li nga jaar. ci fi nga romb. loolu am na solo. waaye da nga ñëw Dakar. da nga tëgg fële daaw. ren nga ñëw Dakar. ndax da nga yaakaar ne Dakar a gën fa nga nekkoon loolu question la. ndax dafa am loo yaakaare Dakar moo tax nga jënd licence u Ndakaaru loolu tamit question la. waaw daaw xam nga teg nañ Dakar. daaw tëgg nga. waaw teg naa Dakar le 2 janvier. diggante Faye Biram ak Limousine. kon yow ñëwoo fi. da nga dellu si. dama dellu si. Limousine mooy garde corps Sonko bi. Limousine numéro 2. numéro 2 d'accord. ak Faye Biram. bu écrit grand Limousine garde corps Sonko ku mu mujjee bëre fii. est-ce que du kii. ñu koy Iba Mar la woon de. Eumeu Sène Junior ko daanu. Eumeu Sène Junior bii. moo ko daanu. ci la mujjee bëre. kan naa ci li mu mujjee seetlu de ci la mujjee. waaw ci la mujjee bëre. waaw. xam nga père ñun dañoo jënd suñu licence dem gox ba. dem Gunjaan. waaw. teg fa 4 journées. 4 journées waaw. waaw teg nañ fa Yanda. ak Caatu Mbamban. teg nañ fa Yaaxadi. ak Nene Jara. bu Thiès. teg fa Georges bu Sax Ñang. teg fa Sax Ñang. Sangunjaan. waaw tamit ñu door a ñëw arène nationale. le 2 janvier. taxawal fa Faye Biram. ak Limousine numéro 2. Limousine numéro 2. waaw dañoo dellusiwaat. ok da ngeen dellu si. waaw kay moo tax moom moo. ci biir dellusiwaat bi tamit. ci biir saison bi bala ñuy commencé. dañuy delluwaat Ngunjaan. ngeen delluwaat Ngunjaan. waaw commencé foofu. door a ñëw. très bien waaw loolu moom bëgg naa ko. waaw di delluwaat dëkk ba daal. di tëggaat xale yi. loolu moom am na solo xale Ngunjaan bi ne woon ci nu ma tudd waaye sama boy ba. Ngel Jon waaw anu Ngel. Ngel Jon mooy fi. maa ngi lay Njaga mu ngi lay nuyu. Njaga waaw Njaga moo doon mooy kii aide de camp bi. moo yor xam nga ñoom. nee na ma soo demee nag ma nuyul sama père. ñoom ñoo ma tabaxal fële Medina. wallaay wax na ma ko. ñoom ñoo ma tabaxal ñoom maam Jaara Ngel Jon ñëpp ñu ngi lay nuyu. maam Jaara yóbbante nuyu. maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Biram ñi. oui Biram waaw. ak Daawda ki nekkoon écrit Bawol. waaw Daawda ñoom ñëpp ñu ngi lay yóbbante nuyu. vraiment waa Mbus naa yëpp. sax ñu ngi doon réclamer ligne bi ci kanam dinañu ko. ñàmmalante waaw. ñu ko doon réclamer. waa Mbus naa Ngunjaan yëpp ñu ngi xaar. ndeysaan. ndax tamit vraiment. ñun ay ndaw lañ. dëgg la. dañuy door a commencé. te tamit vraiment. gars yi ñu ngi ñuy jàppale. ku mel ni Sax Ndoy. waaw Cheikh Ndoy waaw. Cissé. waaw suñu pap Bada Jon. waaw ñu ngi jàppale bu baax. très bien ak Biram ñi mooy ménager yi. waaw très bien ñu ngi jàppale bu baax. mu ngi envoyé message sax moom Biram ñi ngi. vraiment waaw nee na Alaaji Ngagne Diagne Alaaji Ngagne Diagne am na turandoo càngaay. waaw. Biram ñi ñu ngi koy nuyu de passage di nuyu Badou bu baax a baax Badou waaw maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. vraiment waa Mbus nax yëpp. billaay. kon daal Ousseynou Mbus nax production ñëwoon na daaw. diggante Faye Biram ak Limousine numéro 2. ñëwaat na ren ci diggante Aliou Diouf Cargo. ak Jama Noir ak Jama Noir. ñoom ñooy bëre li nga xamante ne mooy grand combat. war a doon le 18 février. am yeneen combat tamit yi ci am solo. diggante Mbudaay ne. bu Ngunjaan. ak Tafatine Junior. bu Parcelles loolu combat la. ñu ngi indiwaat Caatu Mbambara. bu écrit Kër Mbay Fall. ak Thieli de bu Bawol Mbooloo. Thieli de bu Bawol. waaw ñu ngi indiwaat tamit Caatu Kayre. bu écrit Dalifor. ak Jaw Din bu écrit Ballagay. Faye Biram. bu écrit Grand Dakar. Oli Ganse bu écrit. Oli Ganse 2. bu écrit Dalifor. indiwaat tamit Jël Dem. bu écrit Grand Médine Mbooloo. ak Mbay Fëgala bu écrit Bawol Mbooloo. écrit Njool Seereer bu écrit Malick Si. ak Kayre 2. bu écrit Caaroy. waaw Boy Lo bu écrit Bada Jon.
SMI bu écrit Dalifor Boy Seret bu Balagay ak Jël Ndañ bu écrit Grand Médine Mbolo ñu tegaat ci Maam Góor Diouf Junior bu Bawol ak Mayokor bu écrit Garaayuf Mbolo. waaw loolu combat yu neex la. loolu bés la. affiche bu neex la. kañ la date bi. le 28 février le 18 février. le 18 février. incha allah bu ñu jógee ci diggante Balla Gaye Boy Niang. jóge ci. Tapha Tine Bombardier. Zarko Ada Fass. moom la ñuy waxtaanee jee. Gris Bordeaux Ama Baldé. ci la ñuy waxtaanee. loolu bés la. bés la waaw loolu bés la dina fekk làmb ci ubbeeku. février bi jax na de ala. làmb ji day ubbeeku. waaw day ubbeeku de dama lay wax lan de. Balla Gaye kii Boy Niang lu ci waaye amul woon ba léegi dootoo ko am fi mu ne ci maintien la ñu toll maintien mooy la ma wuti woon yëpp laa bëgg a téye waaw walaa war a téye ba bés ba dama lay wax nekkutuñ ci entraînement bu intense maintien ci maintien la ñu toll bés bi 28 jours ci kàttanu yàlla moo ci des ñu dem ca bés ba muy le 1er janvier. 1er janvier di date en or date historique. dinaa ñëw sax ci ki battre recordu 1er janvier su ma paree ci li may def. loolu am na solo waaw dinaa ñëw ki battre parce que 1er janvier yombul bëri. déedéet bés la woon ci fii. même sa bés bi sax bëgg naa nga ñëw ci Alaaji Ngagne Diagne. waaw le 25 décembre moom itam rendez-vous la woon Alaaji Ngagne. waaw boobu xam nga ban moo ko taawlu. le 25 décembre 2002. keroog ba Bombardier di dóor tey sa muy daanu. boobooy taawam. mooy taaw moom la taawloo. moo tax 25 décembre di bés. kooku Bombardier moo ko signé. le 25 décembre 2002. signature Bombardier moo fa ne. leen nuyuwaat rek di am mbégte tamit bokk ak yéen plateau. vraiment. di nuyu tamit Biram Ñing vraiment maa ngi koy nuyu bu baax. di ko naan taxawaayam tamit gis nañ ko. en même temps Badou le phénomène mu ngi lay nuyu Badou ñu ngi koy nuyu bu baax. vraiment ñëpp ci staff Mbusna production la. vraiment di nuyu tamit waa Mbusna. man doomi Mbusna la. ndeysaan. waaw. di nuyu tundu Ngunjaan yëpp. di nuyu tamit maire Mbaye Dione. monsieur le maire Mbaye sunu xarit. vraiment. waaw nee ko ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. di nuyu monsieur le maire Mamadou Thiaw. bu Tafet. ak monsieur le maire Aline Sarr. bu Noto Diobass. maa ngi leen di nuyu sama xarit. monsieur le maire Modou Ñing maa ngi koy mouvement Teranga maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu autorités yi nekk Ngunjaan yëpp. vraiment di nuyu tamit waa Mbusna production. di nuyu sama famille. vraiment di nuyu Modou bi ma àndal sama xarit yëpp. vraiment di woo tamit gars yi ci tournoi bi le 24 décembre. le 24 décembre kon rendez-vous le 24 décembre. drapeau fële ca Ngujaan. waaw drapeau. Modou Mbacke ñaa ngi ren de. suñu tonto Ipan Ndiaye drapeau suñu tonto Ipan Ndiaye. vraiment. mooy première édition. drapeau suñu tonto Ipan Ndiaye. incha allah loolu dinañu ci ñëwaat. di nuyu ñu bàyyi la nga tàggoo